daa am benn bés sëriñ bi am lu mu santaane ca njëlbéenu yoonu murid am ko wax gaa ñi ne leen daara ji ñu nekk gis nga lii mu santaane bu ko Cheikh Ibra Fall yégee da koy def te du moom kenn moo koy def nañ ko naxtaan ba mu tëdd nelaw bu nelawee ñu rocc ko dem def ko ndax bu dul loolu bu ànd ak ñun gaaw na gaawaay boo xam ne bi lépp moo koy def te lii kat li ci sëñ bi gaaw dafa bari te ñi ma lay wax ni ay kilifa lañ de Cheikh Ibra ñëw daal dina firaax mel ni koy xaram gaa yi di xool léeg-léeg ñu jóg xoolante ne mu ngi nelaw ñu ne waaw ndekete moom mu ngi leen di xool far ñoom ñu nelaw mu daal di jóg topp guddi gi dem def la sëñ bi santaane yu yëpp ci xaaju guddi gi ba say matt yaag yëpp mu def ko ni ko sëñ bi waxee woon bi muy dëpp la gaa yi yeewu ba ñu yeewu kenn yuuxu ne leen hi dem na de ñu tëb dajeeg moom ne ko waaye li nga nu def nag mu ne lu ma def ñu ne ko xam nga li nga nu def yii sëñ bi sant lu ko ñun lu ko santoon waaye nag dafa am lu lay laaj ñun boo gisee ñu doon tendeefal leer gi nii bu leeree nii bu jant bu weer wi leeree dafa am gaynde goo xam ne gi dara gin di doxantu waxtu woowu foofu moo taxoon ñu bëgg a bàyyi ba suuf sedd nga xam ne dana fatu ñu soog a jaar foofu dem loolu sax a taxoon ñu gën a toog mu daan ne kooku waaw gaynde gu dul sëñ Bamba am na ne ko man gaynde gu dul sëñ Bamba xaw ma ko man gaynde li ma ci xam mooy sëñ Tuubaa su diglee day mel ni gaynde ngar wut si ma fekk defuma ko duma am jàmm kon moom pas-pas lañ koy roye ak dëddu àdduna ak jom ak fit ak fulla ak yeewu